anda jarna andal wallahi hasim yalla rek tax may wax man mi nga xamanteni may promoteur bi jeul sama alal invest ciituma tay ciituma suba ragaluma ken duma xoxatal ken duma tital ndax mbeur ti ma andal jarna andal kon di dalal xelu askan bi na len jog len ngeen wacc ndax ku ne xamna ne bisi bari neen waye bisi bokku ñu ndax man sama mbeur ki ma andal ni ngi tudd xelama ngay dal dugg ci benn dekk di wër ni ñi ki nekk rek doy neen dafa melni dafa sa wax dafa melni dafa am message boy sandi dafa melni dafa am ñu dugg ci dekk di benn mbeur du bari te dañ na lamb lamb ñaar dañu tok ci biir avant lamb ji lool moy tax lamb ji jax te mbir mi commencé na jax lutax mbir mi commencé na jax parce que dafa melni da nga sanni message nga ni dafa am sa mbeur du dugg ci biir sa mbeur du dugg ci benn dafa melni dafa am benen mbeur bu nek ci biir dekk bi parce que da nga bok event ak benen da nga bok ak event ak benen mbeur lima gëna neex te mbeur momu wuy ma mohammed way wuy ma lima gëna neex ba ngay laaj ba leg sama dérëb yëngatu way ak may dooral law sama dérëb wa non man tam sama dérëb yëngatu wa mohammed mohammed tokassoma ndax suma la tokass ton suma la tokass ton ci la jëm dang ma fa jitu dama la bëggo na waxamal ne la mohammed 24 26 du man kenn dañ la ci jitu won nga dal di ñew dal di ne man xalé la waye fu mak taxaw mën na ko rof galgal ngeen nek ñaari doomu gambien ke la japp bes nga dal di ñew dal ne duma japp benen bes bes bi la japp waye nak nga japp di sen bes ma xamal la len man sama bes ma ci ka japp daaw ko japp daaw la ko dedi daaw je 2019 december wa nga min december la min la december 2019 december la japp bes sama bisu magi pa maling bay mang koy nuyu même nga xamna mo xal yoon dara ñaaw bisam bam jexé gëre bu duggu la japp bisu tay bisu tay bi moy bis bi di ñew mais bis bi di ñew wa mais da nga ko bokk ak gayne waxuma la way kat yi ño nek ay gayne mais dang ko bok ak ben promoteur gayne lama ba pare benen musicien wu gayne ñew lama man sama artiste duma ko tuddu du ci tek benen tour gayne man gayne ben la la ci gis ta moy sama artiste promoteur ben la ci gis gayne moy man gis nga nit bi wax day ñame li ni wax ci and ak fi ma andal do ragal ci télé la tok live la tok ici 24 décembre 25 décembre man mako mom ak wali sek gambien ci dama lañ bëgg xamal ne bu len tit bu len ragal waj len ndam di ngeen ko am inshallah ci kaddu yalla bisi bari neen di nga amati ndam duñu bok di nga yag nañu am ndam wa di neen am ndam ndax ku and ak faramaren bi le golden boy faramaren do musa jël ndare ma xamal len lool ci kaw sa karam takul len ngeen wajal seen bis li jot jotna ci kaddu yalla lan moñu téré victoire yoxu suñu victoire bis bi jotna wa mais ñaari béré bi sorante wu ci la gëna neex ci lay gëna neex dañ na ñaar taxi duñ tourner ñaar ñaar langue sabar ku sey tama gëna bax rek keneen ko du dégg té man samay tama dama ko yi tolu kon jeex na dañ na ñaar langue sabar buñu jakarlo ku sey tama gëna fo rek keneen ko duñ ko dégg waye ak ma wul ki ma and ak tama jere ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko see you geej bangi ni Thank you.